fi sa place ngay takk te yëgoo ko bi ngay diirim kenn mënu ko dugg ci place bi noonu lañ ko dund ni ko nit ñëpp dundee rek métti daal fu métti yem daal moom passé waaw waaye nag lépp dañ koy delloo ci yàlla rek xam ni moo nu ko joxoon moo ko jëlaat waaw loolu daal ci gàttal daal loolu daal lañ ca xam ndax déggoo leen kenn ku nekk ci état bi waxagum ci lu jëm ci wàllum lakk-lakk yi. ah déedéet xam naa daal am na autorité yu fi ñëw ay Bathily Dias ak Aliou Ndoye ñoom ay Assane Ndiaye maire bu Lambaye ñoom ñëpp ñëw nañ fi de waaye daal di tooguñu benn xibaar daal ñoom daal ñëw nañ te comme ni nit ñi ñëwee rek ndax ku dégg affaire bi di nga ñëw waaw ni nit ñi ñëwee daal nii lañ ñëwee. ñoom daal dañu ñëw xool rek daal di demaat. waaw dañoo ñëw xool rek xam na démb nag moom dara xaju fi moom ndax démb moom mbir mi demee noo xam ne koo doon waxal du la topp xañ na moo tax ñu ñëw gis te dégg. jërëjëf. Cheikh Abdou Diouf waaw lakk bi moom métti na trop métti na trop foo ko takk rek weesu na ko daal. léegi nag ñi nga xamante ne tey ñoo fi doon liggéey doon dundal seen njaboot ndax mën nañu wax ni am na lu leen état bi dig ngir loo xamante ne dinañ ci mën a sutur wala déet. affaire bi démb la ak tey état bi mën na guñoo dig dara waaw ndax bi lakk bi amee Alioune Ndoye maire Alioune Ndoye moo fi ñëw ak maire Barthélémy Dias daal ñoom ñëw nañ ci ba wax li ñuy wax dem voilà mais état bi moom. kon daal mën nañu wax ni métti na trop si yéen. métti bi kañ moom loolu la ñuy wax lool parce que ay millions fi yàqu ay millions moo fi yàqu. jërëjëf si leeral yi kon. bëgg nañ état bi jàppale ñu na trop waaw loolu daal laa xamoon lu may wax waaw. li fa jot a yàqu tey jii bu ñu ko doon xayma day toll si ñaata. lii moom il faut ñu pare xool rek mais mënuñu la wax moo si mën a yàqu moom kay boo ko takkee ay 100 millions 200 millions ay centaine de millions moo si yàqu bari na lool lool su ñëwul ba egsi rek mënoo xam nu mu mel waaw métti na trop moom daal métti na trop. ndax am na ay autorités yu fi jaar pour jàppale leen.
ndax am na ay autorités yi fi jaar pour ñëw bokk ak yéen naqar yi. waaw am na ñu jëppate jaar dem te ñoom Barthélémy Dias ak maire plateau bi jot nañ ci ñëw waaw métti na trop vraiment métti na trop état bi daal na ci jàpp léegi nii gars yi seen yoratuñ dara léegi nii waaw capital li ñu yoroon yëpp dem na waaw